waaw jaayante ak ku njëbal xaw naa ko junj léegi ci wax ji jaayante mooy maanaam la yonent bi alayhi salaatu wa salaam daa defal saxaaba yi rek loolu sëñ bi dekkal xam nga ne l'islam ni ma ko waxee léegi bala ngaa dugg ci biir islam faaw da ngay njëkk a jébbalu doo taxaw fe rek ne ashhadu an la ilaha illallah déet da ngay ñëw jaayanteeg yonent bi ci jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy jamono yooyu boobu da nga daa teg sa loxo si yonent bi teg loxo ci kanam ci kaw mooy li yàlla wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim tam ñooñu jaayante wuñu yow yonent bi waaye yàlla la ñuy jaayante moo tax kon ba léegi si loolu moo fi ne mooy sëriñ bi itam daa yeesalaat jaayante googu mooy boo ma saa ñëw ci moom da nga ñëw jaayante ak moom ci jamono Sëriñ Tuubaa nag boo ma saa di jaayante ak moom li ngay wax bokk ak léegi lii ñuy wax ni la mel am na wax ji guddi joo xam ne gis naa maanaam sëñ Moustapha Lo wax ne sëñ Murtada moo ko wax ci ba mu jaayanteeg moom ne ko loolu la ko sëñ bi waxoon moom it ba mu jaayanteeg moom waaye loolu xam ne gudd moo tax ñu ko gàttal ci li ñuy wax ni rek gàttal gi mooy li ñuy wax ci bu ñu jébbalu mooy maa ngi jaayante yow ci yoonu sëñ bi loo ma digal ma def ko loo ma tere mu bàyyi su ko defee sëñ bi nangul la jaayante gi teg la ci yoon it jaayante googu daal moom am na sax bunt boo xam ne insha allah danañ ko wax buñ ci àggee maanaam am na buntu boobu bu gisee baat bi ñuy wax itam muy jébbalu moom la alxuraan di jëfandikoo maanaam alxuraan baatu islaamu nafsi lay jëfandikoo mooy li Seydina Ibrahima maanaam suñ borom wax Seydina Ibrahima ne ko aslim qaala aslamtu li rabbil alamin masalan Seydina Ibrahima suñu borom dana ko wax jébbalu boo gisee alxuraan baat boobu lay jëfandikoo mu ne ko jébbalu na jaayante moom la yonente bi jëfandikoo ci sunna lu bare bari jaayante bay'a yonente bi da wax ne ku faatu te ak njaayante nekkul ci saw loos yow deew jaahil nga faatu aywa loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax loolu nag la sëñ bi yeesal rek ci jaayante gi mooy boo wasaa ñëw da nga jaayante sëñ bi loolu li muy tekki nag du dara lu may nga sëñ bi mu mën a jëfandiku ci yow mu sañ laa digal sañ laa tere loolu rek lay tekki nga xam ne luñ la wax doo ko dingat doo ca xalaat da nga koy daal di jëf rek loolu nga may sa bopp ci sëñ bi bu ko sëñ bi itam da koo war a daal di jëfandikoo mooy fu mu la gisee du xaar sax ba gis la da lay wax ne defal nangam ak defal nangam fu mu la gisee nga def loo xam ni juyoo nag la ngeen jaayante woon mu fàttali la ko dinaa ba itam nga doog a topp nag li ci def mooy ak murid yaakaar na jaayante kon yaakaar na leer na yonte bi la nekkoon sëñ bi da koo yeesal rek sëñ bi tudd wërul doxa bi tu mën naa jaayante te du jébbalu jaayante jébbalu benn lañ la man gisuma ak teqale seen diggante jaayante léeg-léeg yonte bi da koy wax muy li ñuy wax bay'a ak mubaaya alxuraan nga gis muy wax islaamu nafsi mooy jébbalu buñ ko waxee loolu rek lañ jébbalu même gis nga Balqiis bu ñëwee ci Seydina Suleymaan li mu ko wax aslamtu ma'a Suleymaana lillahi sa bopp nga jébbal yàlla waaye sëñ bi moo koy seere moo fi teewal yàlla ci bisam dañu te wax inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha masalan yàlla la ñuy jaayanteel waaye foofu gis nga yonte bi moo fa ne waxut ka annama yubayi'una allaha innama yubayi'una allah loolu la wax inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah waxut ka annama yubayi'una allah parce que ñoom ñi ngi jaayante yow waaye yàlla la ñuy jaayante wax ju réy gi noonu ci naqare déggit te yàlla ko wax inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim mooy yonente bi moo doon teg loxom ci kaw gaañu waaye dana ko yadullahi loxom yàlla fawqa aydihim moo nekk ci loxom gaañu aw aydihim waxut aydikum yéen ñëpp nga xam ne yonente bi dana ca dugg moo tax loolu lu naqare dégg la yàlla defal taw weex nu mën ko dégg boo xam ne ànd ak dara lu koy xajamoon waaye li ma bëgg a xam mooy sëñ bi itam bis boo jaayanteeg moom loolu rek la mooy yàlla nga jaayanteel sëñ bi dafay représenté yàlla bu fekkee kàddu gi wér na mooy xalifa li ñuy wax jaa'ilun fil ardi xalifatan yàlla dafa toog feexi ak jébbalu gu wér sëñ Tuubaa nag
fi ne nii moom la ñëpp jaayanteel yoon wi képp koo fi jokk rek ci sëñ Tuubaa la jokk bu ko defee itam ñii da nga leen doxal sa diggante ak sëñ ba bu ko defee sëñ ba nag mooy sëriñ bu mag bi nga xam ne moom lañ jokk noonu ñëpp koo fi doxal ci diggante bi da nga ko doxal sa diggante ak moom moo tax itam la sëñ bay wax muy ay ndigal yooyu mooy li murid yëpp di jëfee itam sëb sëriñ boo ko jëfewut itam yow da ngay dem jëf la sëñ bi wax te topp ko itam ngir warmaal ko itam jox ko cër sàmm ay teggil sa diggante sa borom ndax fii xamuñu nga nekk ci sëriñ bu paree ginnaaw bu di fa jógee dem ci leneen loolu xamuñu ko loolu it ginnaaw yow suñ bee sëriñam ñëpp mën ngaa ànd ak ku ne waaye say ndigal ak li ngay jëf na jóge ci sëñ ba loolu daal laa ci xaw yaakaar waa ngi jégalu wax boo amee beneen laaj ci jeexale maanaam li sëñ bi ne sifaatul muridi saadatul muxtaar arbaatun la sam daa xaw waxtilaar ak bi doxo fii maxabati seer maanaam loolu noonu ci sëriñ bi la delluwaat wala ci sëriñ bi la jokk comme ci doxu fii maxabati seer ci sonante sali am ri xaj si wax waaw loolu moom lañ doon leeral tey ji waaye maanaam daa mel ne sëñ moom na nga ko waxee mooy ab sëriñ rek sëriñ bi nga jokk daal maanaam war nga ko bëgg bu waxut booba ne murid yëpp na ñëw bëgg ma déedéet du tegeen loolu loolu wax li mu doon wax mooy melo ab murid rek murid ak fu mën a muritoo la ci jëkk ci melo yooyu mooy mu bëgg sëriñ ba mu topp loolu mooy kii xam nga Sëriñ Tuubaa dina boo seetloo moom keroog jotaay bi weesu wala ba jota boo xam naa ne sëriñ bi ci woon dara wax ne murid yi ñaari xaaj lañ am na ñoo xam ne jot nañoo jébbalu si waaye am na ñoo xam ne jotu ñoo ñëw jébbalu si parce que ñëpp ay murid lañ leen jàpp mbooleem ku yëngatu ci tarixa yi di ab jullit jàppal ne murid la am na ñu ñëw jébbalu si comme noonu ñi am ñoo xam ne jotu ñoo ñëw loolu la sëriñ bi daa wax moo tax nag ñi jot a ñëw ci moom seenu bëgg nañ ko jëmale ci Sëriñ Tuubaa ñu jot a ñëw ci moom na xëy na yonente bi lañu bëgg wala kañ gis ne mooy seenu sëriñ waaye du bu mu tax nga jàpp ne ñee nekkuñ ci dara ñoom ñëpp ay murid lañ liñ leen jiitoo nag wala li nga xam ne moom lañ leen ëppale mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yàlla def lan taw yoo xam ne lu gis ko découvrir ko ñee dañ koo gisagut bi mën naa am bis yàlla war leen ko moo tax kon maanaam bëgg ab sëriñ moom kooku moom mënta ñàkk ci diggante bu ne maanaam ngir li waxoon naa léegi leeral na loolu lañ doon leeral tey ji insha Allah loolu moo nekkoon bind bi leeral naa ne ca saxaaba ya la tàmbalee yonent bi alayhi salaam boobu masaa ñëw da lay wax ne laa yu'minu masalan mënoo gëm sa ngëm mënta mat amoo ngëm laa sax ci naxwu dañuy wax ne laa day dàq aw xeet naafiyatul jins la ñu wax mooy xeet dara rey ngëm mën a ko am di seet bëggoo ma loolu la yonent bi daa wax te yow yonent bi mën nga ne moom dañ ndaw la rek dañ ko yónni wax na ma liñ ko yónni jërëtul ma ko ci bëgg waaye yonent bi daa wax ne sa ngëm doo ko am mukk di seet bëggoo ma yëmul sax nga bëgg ma mooy ma gënal la sa ndey ak sa baay ak sa bopp ak sa lépp ak alal ji ak adduna sépp ma gënal la ko laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nafsihi wa naasi ajmaina loolu nag moo lay xamal ne mooy wàllu jaanib ruuxi bi ci l'islam côté dañoo spirituel ci islam da cee xóot loolu te rëy ci te mën ci ñàkk ndax bëgg gi mooy lëkkale sa xol ak xolam waaw loolu daa mel ni lépp waxoon naa ko bu fekkee déglu nga li kii nii dañ ko mën a leeral naa ne maanaam ngëm gaa ñu baax ñi ni ñu koy tekkee loolu mooy dañuy wax ne lépp ngëm daa nekk sa xolub yonente ba ngir nag mën a am ngëm faw sa xol lëkkaloo xolam loolu li koy firndeel mooy li yàlla wax ne yuminu billahi huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina day gëm-gëmaaleel jullit ñi loolu li muy tekk rek mooy xolam fa la ngëm gëne saa yu sa xol da nga am jokkoo xolam ngëm di royaate di jóge ci xolam di dugg sa xol loolu gaa ñi tekkee waaye lu mën a xew daal yonte bi moo wax lii leeralut nag maanaam kii bi gaa ñu baax ñoo koy leeralu noonu mooy dañuy wane ne gëm mooy lëkkale ñaari xol mooy xol ki bëgg ak kam bëgg mooy taxit la nekk xolu kam bëgg mën a royaat ñoo ci moom Sëriñ Tuubaa loo gën a bëgg rek di ko gën a jege di gën a jariñ ci moom ab sëriñ it bu mu mën a doon boo ko toppee itam la la cay jariñ mooy nga bëgg ko saxaaba yi boo seetee loolu rek lañ defoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax ne ñi ko misaal ñëpp dañuy wax ne saxaaba yi buñ masaatoo ak yonente bi
ka annama ala ru'usihim xayru dañuy mel ne picc fettoon seen bopp picc day mel ne moo toon seen bopp maanaam Urwatu ibn Mas'ud duñ koy misaal it loolu la misaal Urwatu ibn Mas'ud ci Sahihul Bukhari boo demee dafa wax ne te sura Hudaybiya dafa wax ne ba ñu misaal jullit yi dafa wax ne ñoom ida tawadda kaadu yaqtatiluuna ala wudu'ihi masalan bu yonte bi jàppoo dañoo am nar a xeex ku ne bëgg a naan ci njàppam li yonte bi jàpp ida ta naxama maanaam bu xaaxtandiko waxuñu tifli xaaxtandiko bu ko defee nee na jullit ñi dañ koy aw kenn du àgg suuf yonente bi alayhi salaam maanaam bu xaaxtandiko neen du àgg suuf dañ ko alatiku bu ko defee dallaka biha wajhahu daal koy raay sa xar kanam xaaxtandiko do aywa duñ ko xool jàkk yooyu yëpp nag mandarga bëggu tar la ci ñoom yonente bi alayhi salaam lu ne ci moom naan nañ ko daa bu masaa tëdd ñaxtu yi fi mu taa dañ koy dëkkandu di ko nal di ko def ci seeni parfum bu masaa na ma jégal li deretam naan nañ Abdullah ibn Zubayr naan na deretam yonente bi daa nàmptalu génn deret bi bon bi jox ko ne ko dama tur ko mu génn daal ne ko secc naan ko yonente bi laaj ko waaw waxuma doon dama tur ko mu ne ko dugal naa ko boo xam ne dootu génn mukk maanaam boo xam ne ay yonte bi lam ca teg mooy na la nit ñi moytu maanaam Abdoulaye Souber ponkal la woon moo xam ne ku masa liwutul daaneel daa am doole joo xam ne ki man damay la jële li ñu tuddee tur ndox ci noonu naan nañ ko ci moom Baraka Ummu Ayman ci guddi gi la jóg bu njëkk xam nga kër yi dawut am dañuy wax Ayman àll ba lañ na dem mooy li ñuy wax albilas la mooy génn li ñuy wax génn ci wolof yi foofu la jógee bu njëkk ñun wolof yi sax suñu kër yi dawul am loolu guddi gi tam ay pot lañ daa def jëfandikoo ci néeg yi di ci def li ñuy wax tur ndox Baraka moomu nag Ummu Ayman daa jóg rek ci guddi gi daal di xaw a mar fekk pot bu tege rek mu ne ko cas naan yéegut ni moom naan na daal bu mu xëyee suba yónte bi waaw ne ko ana pot bi nekkoon fii li ci nekkoon demal nga tur ko mu ne ko man de naan naa ko mu ne ko naan yénte bi da koo reetaan ne ko naan nga mu ne ko naan naa ko man damaa mar xaw ma woon dara ci ne waaye yénte bi da ko wax ne ko sa biir dootu met am na beneen riwaay boo xam ne ko yow sawara doo fa dugg ba ñu fi jógee biiram mettul moom naan na ko yéegut ne naan na loolu lépp ak bëgg la gu tar koo xam ne saxaaba yi ci lañ nekkoon loolu dong nag mooy jariñ ci yónte bi Sëñ Tuubaa itam lenn doo nga jariñ ci moom mooy bëgg ko murid yi itam xeeti murid yi bari na waaye lenn rek moo leen lëkkale mooy bëgg Sëñ Tuubaa ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa moo tax bëggal murid yëpp jullit ñi itam bëggal ñëpp ndax bëgg nañu yónte bi alayhi salaatu wasalaam lépp luy leeral lislaam it nga nekk ci xam ne itam alxuraan téere suñu boroma boo xam ne Sëñ Tuubaa bokk ko kenn ci lim jàpp moom Sëñ Tuubaa daa jàppoon ne yónte bi maanaam yi suñu borom da koo jox alxuraan muy ndonam wax naa léegi ne li sëñ bi wax ne kitaabul Mustafa diini kitaabul Mustafa laa gayru ak wax yu bare bari kon looy wax ci alxuraan rek wax nañu ko nun murid yi yàlla musal ci mboolem lu waay wax umpale baaxut yàlla leeral lépp ci boppi nit ñëpp xewal jën ne muy bëgg Sëñ Tuubaa yàlla na ci yàlla def maanaam ubbi ñëpp ba ñëw ci jërëjëf Sëñ Tuubaa yaakaar naa kon mën nañu yem foofu والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته لا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يا رب يا أرحم الراحمين وافتح لنا كل باب كنت فاتحا للصالحين من خيرات واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو وهب لنا كل ما ننحو يا رب ورد لنا كل ذي صعب وبحر وانصرنا كل التعسير يا الله وطول لنا صحح لنا بدنا حبل الرشد كل آمين يا رب قبل الوصول لنا يا الله كهبنا وقولنا وكنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. أنا